Pour mon président, vous êtes le maire. Pour mon président, troisième mandat, c'est une demande sociale. Population ñoo ko bëgg. Population ñoo ko bëgg. Vous êtes le maire. ñun lii mooy suñu doléance. man fii laa dëkk je fais partie des jeunes Timbo fii la dëkk xam nga Timbo. Air Afrique. salaamaaleykum. non du Air Afrique de fii mooy Amadou Tafes. boo dee nag Kër Sëñ Bassirou. waaw pont bi dafay yàqu. waaw. ñoom bi ñu dëkkee ba léegi. président fii mooy cité magistrat. mais fii mooy gouverneur de beneen. président bi mooy bande de classe. waaw mais man maa ngi liggéey. waaw. ma ñëw ko. mais président président. président jaajëf am na assainissement. mais problème mooy curage bi ñu ko waroon def. C'est lui qui gère l'assainissement au niveau de la commune. mais amuñu benn animosité ak yéen man d'ailleurs sax parti bi ma naa leen bi may réclamé au moins foofu parti mais. Pour mon président, vous êtes le maire. Pour mon président, troisième mandat, c'est une demande sociale. Population ñoo ko bëgg. Population ñoo ko bëgg. Vous êtes le maire. ñun lii mooy suñu doléance. man fii laa dëkk je fais partie des jeunes Timbo fii la dëkk xam nga Timbo. Air Afrique. salaamaaleykum. non du Air Afrique de fii mooy Amadou Tafes. boo dee nag Kër Sëñ Bassirou. waaw pont bi dafay yàqu. waaw. monsieur le président. ñu lay ñaanal bu baax na. maa ngi ne ko bokkuñ parti. ñu lay ñaanal yàlla defal la jàmm. président di ko am de jàmm laa xañ jàmm dina am jàmm dem soow. ñoom ci parti bi lañ jëm ñoom it dinañ ñëw. wuy Marie wuy première dame. Non, wuy première dame. Wuy première dame. Wuy première dame. beneen modèle bi ñëw maa yaakaar ne comme Abdou Souleymane mais fii c'est mal lotissé ñun bi mu ñëwee ba léegi ci lañ am problème ndox. ñoom bi ñu dëkkee ba léegi. ci lañ am problème ndox. président fii mooy cité magistrat. mais fii mooy gouverneur de beneen. président bi mooy bande de classe. waaw mais man maa ngi liggéey. waaw. ma ñëw ko. mais président jaajëf am na assainissement. mais problème mooy curage bi ñu ko waroon def. C'est lui qui gère l'assainissement au niveau de la commune. moom ñooñu bokk nekk mais yàlla def na ba 2010 bokkuñu mais xam nga yàlla koy dogal rek mais amuñu benn animosité ak yéen man d'ailleurs sax parti bi ma naa leen bi may réclamé au moins foofu parti mais. waaw mais jëlee sama contact yaa man wax Ana sa téléphone. Sa téléphone. su ma demoon mu kër ga. 3 laa jaaree. ba jàngee CPPR. yaa ngi xëy déedéet man de.